quoi. Moi, je suis et puis nous devons gagner, nous devons nous devons attendre. Faut mener qui ni. Ah. Il est quoi, il est quoi. Quel doit faire Adjel? Ah, vraiment. Mais il est quoi, c'est quoi pareil? Ouais, Adjel qui est mort. À quel bénéfice? Joie le rendez, que yo bonne école décembre. Adjel décembre. Non, donc là, demandez. De qui mérite la musique qui c'est? Aïe gouvernement, il y en a une opposition, mais il y en a une comme elle. Mais de quoi parce que l'opposition moderne. Contrairement à nous. Mais gagner un gagner pareil, oui. À mon conscience. Amuñu paré nazak amuñu li duñu paré ah fi ñepp paré kèn duko fi adjé budé paré wuñu adjadjad mom merci mais ñi paré wuñu dañ to xaar kassé ay élection ké du fi jéx nguy mom mom lumière mom xamna amul problème non non mom tonton tamit fatik amul problème non duñ ko xawma ñan no am problème seeni koñ mi gëmu ni côté yoyu mom ay lumière gëmu ko dé tonton tamit fatik mom xam nga né mom ay 90% lay laal da kay wa ba né Ousmane Sonko lam def ci gën sor rek moy bu defat non moy xam lolou lay def fatik ah kon baxna ma dik xana dafa jël ki kon Touba ma diké ah ma diké talibé la rek mais est-ce que Touba la dëkk ah way amna am est-ce que mbop def na fofu la dé ah c'est présidentiel suma djoum ah ana wa ko ñom ndar wa ndar ndar geey ndar nga fa ndar kan mo fa gagné ndar nga dañ leen fa wa ba dé non ndar benno boko yaaka tonton tonton fa né di mon sor fay la mo liggéey liggéey bi fofu kon non dar mon sor fay en tout cas dal fi na grave nak bu yebo ñu surveiller adam fay ñu bay ko xel waaw mi ngi liggéey local yi di ñew ay xol résultat yi di wacc di ñew ni rek di wacc di ñew jugé local yi jugé won référendum ba di ñew waaw local yi référendum mi ngi gagné ay points ah bi passé grave xam bu ñew ba ñaan Khalifa Sall dañ ko fa gagné non kon gaay nak kon bay len ci xel nañ ci baye xel amo ko opposition ba dajalo nek ben buñ dajalo wul day buñ dajalo wul ko nek dañen di gagné te gëm na le ren mom est ce que way di nek candidat fofu non ah non fay appel ku fa ne ko deug nak de fofu non wax deug ben femme buñ nan xawma madam ba xawma ño fa ne wa xawma mat ki xawma jeena ba ñaba xawma ok c'est jeena ñaba grave bay len ci xel ak ashalé ak ñu borom bi ni femme bi bokku Pascal bi sa grand yof grand yof ok grand yof fofu la mais ko xel de en tout cas ashalé dal mo amna borom ba paré ashalé amna borom non yo ashalé kay ashalé amna borom ba paré fofu ashalé kay te ngeej li fa xew neex dama neexu te ngeej neex nama ndax li pa bi dem ba xamne man mag la non pas ma neena fum nek ni mo wax lolou luma neex neena mom waye li ma na xere nak moy bu fa joge man dal ma ngi ouest man jëluma ville de man ma ngi ouest a jëluma ville non non sama commune rek may sam noter ak ville bi tel na man ñaar ñaari sam noter ak ville wa fa la dekk man en attendant man ak madame fall ño nek ouest ah madame fall man wa cd rcd ak ibrahima bar ño nek wa ñonek on yéne bokk mi ñu bokk commune te ngeej la refus ko wess gagne ngeen ko ñom mom ñen ñaar ngeen mu jew kan mo fa nek maire instant alin ma te mom nak waxtaan nañ ba nopi neena paré na mom bis pour ngeen and wala baay na mom baay na paré na politique deug ba yalla mom ville la bëgg non deug bi am na ñu am job ah ville ah ville la bëgg dé il faut mu gagne commune ah waaw ville la bëgg baay nak na jall ba paré dé il faut mu jall ba non dina jall graw wess mom monsieur le maire alin ma fa mu jall man na jall mais légui bo lo len yeen dañuy bok lor kay waxtuñ ko ak madame val wa dañ kay waxtane ak monsieur le maire ci lañ ne mu xol kenn ci def ko maire wa yow sa xalé nga te yow nek nga maire ba pare ñam nga 5 ans wa ñam na 5 yow da ngay jox madame val mu nek maire après nga jëma dem yow ci département c'est que madame val bu ñeñ jog la bëgg mbambilo mbambilo la bëgg ah madame val nak bu sam bi na ramit ñeñ mom est ce que dina bay ah ñeñ xam nga du bay ñen fa ba mais dara ni do waxtane rek dedet gep dara ya yalla fi ne subhanahu wa ta'ala bu yalla ni waaw li pay sax billahi wallahi na taxaw rek bi yalla waaw oho yalla waxul kenn dara waaw na def deugal bopam waaw ñaar fukki at ci ginaaw ko leene wondi nga dem bay assurer sa bop ndogo dang koy wé dara ne ko na japp tiyé mu deugal ndaysan waaw lolu am na tiyé ni nga tiyé ne ngeen doxal kasse xati ndo do rondo ah mo la koy may kon bax na ay kon Khadija Mbake mang koy nuyu ñu koy nuyu bax Khadija Mbake golf mo fatou ay dara bay ci la Touba ñu koy nuyu bax way Khadija Sam notaire ak maire Assou Diakhaté
ak ñoo awfal ñi ngi leen nuyu wër ak ñoo adjané na may sékk sam notaire nak état sam notaire waaw golf ñoom mama ngénar aw ndjay finisté voilà daba mbay daba mbay mi ngi ndjaré ni mama ñoom day fallu mbay ak ñoom modou ndjay ak ci ñoom xol ko gey Sidi Diongom Assou mom mo nek tour bi dafa neex jaw ah ñoom ñoo fa dekk Sidi Diongom gogu bo démé gounance nak fekk fa ñoom yéme bar ñi ngi fofu non ak ñoom Ramo Diop ak ñoom Khadi Wade ñoo fa fété waaw ñoom ñoo fété ak ñoom Cheikh Diop ak Moussa Gaye ak sama rak di waaw koy way waaw ñoom day Rama ñoom ñoo toggé non ala ñoom ñoo toggé yéna toggé non ala ak Diouf ñoo xobay sama président Amazon bobu ak ñoom Aissatou Diallo dama day dama xam sama nit nak dom day agay bo démé wa Khinane Grand dafa gay ngi fofu ak Mati Ndiaye ak may si soxo ak associé soxo jugal yow dara waru la dal ah kon dafa ki na jog ah dafa waru jog dafa waru jog fiñ dem dafa laaj rafo oh ndo dafa ko jog ya baxna yene kay ko dem la jall na la xey fa dul salam yar mu yengal quoi mu yengal rek rek rasulallah mu yengal quoi yalla baxna mu yengal rek mu yengal quoi nga yengal rek assise yi ñi ngi ci de waxtaan bi waaw dimanche bi di ñew lañu def suñu assé dañuy defar benen réunion ba ngan créer commission de rédaction ben document yi tek tank yeb non xolal xolal ñu acc ko décembre document ba ngi tek ñu acc ko ba 2035 document ba non acc do am voilà ma ngi nuyu le président la job yeb ak ñom Bakary Traoré la job ñukay nuyu ñun voilà ak ñom Omar Ann sama mbokk APR yu bax yoy ay nuyu ñep waaw ñu nuyu wa ndindi wa ak wa ndindi sa ñom Bakary ñu koy nuyu yeb ak ñom Sila ñu nuyu bax way ñu nuyu bax ay ja yene kay groupe de media la tribune dialogue politique bi Moussa Lamer waxtan wi waaw waxtan wi nak ni mu doré dafa door ci pecco dal xamna ni dal li nane waxtana gën xulo waye fi dal parce que Idrissa Seck Ousmane Sonko PDS ak Khalifa Sy dañu guet ah ñewuñu légui nak nu ñuy def ba sikk am waxtan wo xamni Sénégal gi yépp ñom ñokoy bok ñokay té ay pour parler inclusif lolu fi nekk ni moy ciow nu ñuy def ba dajale ñepp lolé laaj bi le quotidien yene ka ñew ak ñin ci ndortelu dialogue politique bi concert tension la wax tension li bari na PDS dañu gedd PDS mam réew mi dañu gedd akane pastef dañu gedd ndaysane wala opposition bi li ñu bëgg ab commission indépendante lañu bëgg mu wote waxtaan bi commission indépendante ñu wote waxtaan bi te dé jaxanaay parce que nguy mom ñepp xam nañ fi mu far donc lolo tax wa aper dafa coloré va coloré deug ali nguy nak néna PDS buñu ñëwulé tok fi waxtaan seen bëgg bëgg ak seen jafé jafé ñu ngi waxtaané wa lo tam ponku la dé buñ ko fa wax bala nga na am neuf nafa politique chez vide bi lañ wara bax mu yaay perdant dem to yaay perte même sa parti bo gédé ñu sédélé té sété joxé ay moyens do am té téwul gaay dañuy doxal ak fokay cassé fokay cassé ya ñewul won kay ya ñewul won bo tardé sax perte waxon duma la nga bañé liñ nan les retardataires ont toujours tort wa légui ñi ñewul nak magum tor ah magum tor sit quotidien ñew ak ñim ci nguy nguy ñi ni ak ay santané modalité ya ngi ni TDR terme de référence nguy ngi ni tok ñoo ngi ni ak classe politique bi dégg lo évidence sene ka ñew ak ñun ci gis nga bo bëggé dégg dégg nak ali nguy gaay dañ ko wolu ali nguy wolu ñu ko wolu ñu ko idée ak sonko mom ñew na am sa soci de limi sak moy na ñep téw sa soci de suñu conférence bi na nga ñew mam dina ñew ñu organiser gëj way ñew day ñew professeur waaw professeur voilà dégg kuddu cheikh oumar an mujju na jox nak lengé ki di Abdoulaye Sow kon bax man sama wajjo sax dama ko ko je gis Abdoulaye Sow Abdoulaye Sow sama mbokk ki la mouvement associatif sama mbokk fédéral la waw sportif sow pour way gis nga ko xam li tax politique dalay neub dalay neub Abdoulaye Sow gisatuma ko fen dalay neub ay graw wir wir jari ndare critique yene ka ñew ak ñin ci monsieur le maire dialogue bu 28 mai bi di ñew opposition bi terme de référence yi lañu xoti bëgguñu bobu té li ñu wara waxtané nak bokku na ci nak évaluer élection présidentielle lolu lañ defoon demb sen terme de référence présidentielle il faut ñu xey mako def taxaw sédlu waaw génné bilan bi ma la wax lolu fichier électoral bi nga xamné moy source wu problème bi il faut ñu waxtané ko
élection locale yi di ñew faaw ñu waxtane ko parrainage ba ca né faaw ñu waxtane caution bi ak élection du maire ba xam conseil ñokoy fal wala dañ koy def suffrage direct askan ñu joxé ko li ni lolu nak mom la le soleil yene kay nañu jël politique bi dal xamna ni dal nga xamna ñom ñoo ca né esprit d'ouverture buñ ci wax dal rafetlo nañu ko kon bax le soleil nak mo né esprit d'ouverture waye dal xamna ni ñi dess mom waxuñ lolu waxuñu lolu dedet deug lu talib mom xamna di xolal taxi rek xolal taxi rek ki da leena waro no zoomé mais xolal ni ñu bayé talib yeek ci kaw wa li tamit ki mënu ko zoomé ñoo def ni non dañuy genn talib yeek ci kaw trottoir bi nga xamni mën na faq xolal di mom dara wurus sax ak ñi tok ni ci pegg ba waaw xolal lu nekk xagn na ci direct info ñew ak ñin monsieur le maire ci gedd bi nga xamni wa pds dañ ko gedd dañu gedd c'est le communiqué de trop ndaysan non journal bi neppu na parce que pds tam mënu ñoo jël gedd rek ndayele ko sen bop def ko sen yef titre foncier def ko titre foncier ñom dal bo ne mbiliñ ba ci ñu gedd gedd ndaysan te bo gedd cay bu yeké lay may le xogn te ça dépend ci xogn ba muy mel xogn surul ken billahi accompagnement la bu ñu lay nga jox xari de barki rasul lay nga jox ko xari da ngay ñak bo ci defé ndox mu ji yaq doon ñankatan bu fuli deug lool li la ken xamul la waye njabotu ablaye wad geek ñi and ak ñom seen cran bobu and ak ablaye wad amna ño xamni fi ni ñi ngi nekk ci biir parti bi ñi ngi waja jog ngir dal seen kaw fepp waaw parce que ñom waxon nañ bu jubo mais karim wad ci ndowa gi mu ne qatar gi mu ne fofu la waxe li dernière minute na leen ñu bokk mo tax ay responsable ngi ni né trop c'est trop na bay whatsapp bi way non lu ëpp nak tour waye kan nga mu parti bi les cadres nenañ muy taw wala muy naaj ñom dañuy dem ci élection locale kon leer na waaw mom neex naxali non dañuy dem ci élection locale yi salam de journal bi nak source a ñew ak ngeen ci Macky Sall ak wa kërëm Macky Sall ak wa kërëm leg leg mu tar nak conseil des ministres dekkate leg leg mu miti ndaysan wajal leen seen bop da ngay dengo ne ndoy candidat la ville bi ville bi mom ko faté won ah ok lu leer la la wax lolou wax nga xam nañ ko wax nga xam nañ ko ah ngone ndoy nak lolou biti la fanal ngone ndoy nak bu do fikki pen jeex ñaar det bu demé ville nak yeen dal bo len demé refus ko wess ma jappalé len waye nak bu dé ville ñu jappalé ba madam pal demul ville non mom bé la soxla rek kan moy dem ville nga ni c'est pour ville bi ni wa Aline Mar Aline Mar mom ville la bëgg Aline Mar ko baye sama yaay nak ajaratu ngone ndoy mom ville det mar nak bëgg na det mar nak bëgg na ko torop waye dal pour ville bi dal Mar Yassine Mar Aline Palma ndere yaay ko do mar no da kay baye da kay jox mu def da kay jox mu def ko jox le dina ñu and liggey ñom ñaar dana ci wet ñu jigen comme de gozi le maire na ñamal jigen wax fa deug neex yaa indépendance ba légui koor ñi jité té dara té mo woné na bopam sax monsieur le maire ba mu nekké maire bu s mo fi ñëkkan di blouse c'est école ci mom lañ ko xamé enquête yéne ka ñëw ak ñim ci agent au état bi ni ngi leen di ndampé non am bu ci xoo deug nekété mom mo baadu waw Dakar Times ñëw ak ñim ci ciow li dox ci digënté Bolloré logistique ak Nekotrans scandale ay milliards la ci douane la Vox Populi ñëw ak ñin ci athéophobie ton balago sek ñi ni joy na dem ndaysan ci kanamu tribunal mom nak lim wax moy non seulement dañ ko nax waye dañ cey bolé mystique dañ ko liggéey waaw waye mi ngi ni juroom ñetti wër lañ wax né ñu ko tekk waye aladi jité mom juroom ñettu yalla les eco yene ka ñëw ak ñin ci ton sek wéddi nako ko weddi ba joy neena deful waxul deug lu ali nguy ndjay nak tontu na wa pds neena len budé pour man ma jugé fi rek mom mo tax ngeen ñew ma xam do len mësa ñew ndax fi ma fi nekko kon dok do len bok deug conseil laïka ba ngi ni nak wa église bi tontu nañu ministre monsieur le ministre de l'éducation nationale waaw bu baax 24 heures ñew ak ñin ci tion sec
mi setal bopam ci ay rongoñ ci kanamu terminal ba waaw rew mi quotidien ñew ak ñin ci nañu ton nak duddu ko kasso delu wat kasso de su juge bi topé procureur ton duddu gar kasso dedet parce que jurom ñetti wéx la parquet bi wax té ton jotona teud jurom ñent xana ñom koy ñoko yoré légui wéx ñoko wara fay waaw koy bay l'observateur ñew ak ñin ci ñi di ci wu cheikh bay jottu ñi bisi bu yëngul nak tañ lañu wax tay ji waaw tay dañ jaar nak ci sama aéroport ba bourget fofu lay wacc fofu lañ koy jëlé ben escale technique la escale technique bu joggé bordeaux day escale fofu après décoller après dogo départ hôtel senakaru ngiagel djog fofu parce que jet privé lay ñëwé ok légui nak cheikh bayto nak khalif général mourid serigne muntaha wagn na loxol njabotou cheikh bayto pour ñu indi ko baqiya ah kon digal jëfé armel ye ci touba dotul nekk ci aménager nañ ko pa 200 mètres carrés ci seug la wax waye nak ah vox populi mom limu wax mom medinatul salam dañ ko fofu dentu ko cheikh bayto dal inhumation medinatul salam mi ngi ne tek waye lor test dañ nak mu yow cheikh bi lu waxo medinatul salam fofu la bëggon ñu dent ko wa ndigal na jibna te mu nit ndigal te ndigal jëfé ndigal jëfé légui rek est ce que dañu jëfé ndigal li am deet lepp dina leer tay en tout cas dal journal bi dal neena dal ñaari waxtu ñaari waxtu tay ji 14h lay yexi tay ci 14h tay ci 14h lay yexi inshallah di gañ ñaanal ko rek comme te mo ci dess denc ko ñaanal ko tay ñaan ci dess kasse way dañuy ñaanal suñu bop de sama waji neena serif mané ko na mu ne ma de len baye xel sen bop gaay amatuñ jotuk ñaan buñ taxawé ci armel né nañ leen def fat yeen ñeen fukki l'ikhlas ak ben da nga nan mbiliñ mbacc bala nga yeen 13 ñu né paré né gaay ni ni bismillah fatia nañ leen def ñaar fukki ina anzalnaw ak ben bala nga yegg ci ñettel wala ñentelu ina anzalnaw ñu né tass téléphone ya ngay soné allo boy ma ngi ñew wuy ba doxal mom am bay 100000 francs waaw ma ngi ñu doxal frais technique bi 20000 ma ngi ñew ci armée rané wala waxal ouvrier ñu tambali ma ngi ñew télo tuñ ko dé bax bi dañ koy patam patam ya sax kamti dañ ci sul na dañu ñent neer dañ ci neew mañ ko tél na melni ab guilém go fi tak défar ko manam ray ko fess ko sédel sam ko sédelé ko jëlal ma dir bobu légui yakam ci waru ci am waxul bay waxul ñom mar waxul xar waxul nak gilem gilem ana mu ton go fi tak ñu fat ko defar ko fess ko defar ko ndessan sédelé tok ko sam ko sédelé ko yëkëti jétaay lo day yag mu ne gor goru leen seenu defar bu neew bu yexé bu gawé ba gaw na mel non yé mbiri dañ koy sms légui dé légui nak monsieur le maire défaral ma défarou guilé yow xar rek boko waré ray fess ko toj ko sam ko sédélé ko yëkëti derba balé fofu mom sét calculer ma temps bi ak kon nak légui nak mu né la guilé kon ñun dañuy def lan la gaay doy na war mo dafim nek dé waji né fo doralité ñi laqko fukki l'ikhlas ak ben dugulal sa compte lakal sa fukki l'ikhlas ak ben sa compte defal sa compte barki rasoulay waaw yalla yalla guddal sa fan yalla yalla ay bu mu fi jogé tamit rek dé kaw dugul sa compte ba dencel rek yow yoron sa ben poste bu ñu paramé fekk sa compte amna lu fa né way amna lu fa né ana ta na nga fay min parce que bamél mum kën du ko min bo fa duggé ah seigne samay néna ñetti guddi ñëkki waaw amna ñoo xamne nak mom day melni ñi ngi tedd seen kër ni ndaysan guddi gu ndëk ga gu mu jigeen ñettel ga ca bokk dañ ko liggéey ci kaw suuf wala wax lolu dañu war di wajal suñu bokk yalla baxna teus bi wa teus bi day tay monsieur le maire li kenn xamul lan lu xamati Hassan Fall ñi ngi koy nuyu ak roxé drame Hassan Fall wa sama ben way buy fajj fele ok nani dal teus bi tay ci boru foré mbaaw bi la xewé ay xalé yo xamné danaka ñetti at lañ am wala ñetti at tek tuuti ben waye leen ni ciopet duggal leen ci batima simé leen
door len ba sen dig ginaaw yi ma xale waxna njaga wayuko waja door seen waja buñ len gisee ak seen teurgal door len nono rek wo len door e ko ko weru door ba japp nañu waja yow dal deglul teus bi rek ak ko du bëgg tardé duma la wax leen ma xam na japp nañu waji momi ndax door nañ ko am deet jaajeuf way monsieur le maire kon altiné wa ba altiné wa man ci kanam ba di kajju ki leen xibaari faram fatiko mu jappanti